tey jii ma wax bane tareet ngir yaa ma def antel pareet yaa fa bi xam-xam ne yéreet ci sama xel ci xarnu bi. A'uuzu billaahi min mayli xayri ridaa wa min suduudi ammaa sunnaa suñu xikma tey moo ngi jëm ci waxi Serigne Touba ci ndigal yi ak tere yi. Serigne Touba xaadalahu llahu maxtaaralahu nee na ajjana joo xam ne lu la neex wax lu la neex def amuma ko ku ko dégg feneen bu yeboo dem fa. Serigne Touba xaadalahu llahu maxtaaralahu mas naa wax Serigne Mbàkke Buso jullit bu boolee juróom-ñeent yi mucc àdduna ak alaxira ragal yàlla ragal ku ragal yàlla bàyyi lu bon bàyyi ku bon bàyyi fu bon lu mu xamul bu mu ko wax lu mu mënul bu mu ko def lu mu moomul mu maandu ca. Sëriñ Tuuba xaadalahu llahu maxtaaralahu mas naa wax Sëriñ Xiisa Jenn mbaa du ngeen jëw mu ne ko fasunu ko yéene. sëriñ bi ne ko ana nu ngeen koy defee mu ne ko fu nu nekk di tudd sa mbaax gi. sëriñ bi ne ko kon du ngeen jëw ñetti yoon. sëriñ Tuuba xaadalahu llahu maxtaaralahu mas naa wax Sëriñ Xiisa Jenn mbaa du ngeen yàq dugub mu ne ko fasunu ko yéene. sëriñ bi ne ko ndax xam ngeen luy yàq dugub am ku ne ko xanaa moo di togg lu ëpp ba noppi di ko wetti. sëriñ bi ne ko niru na ko waaye du moom. yàq dugub moo di lekk ba suur doo def lu neex sunu borom ba mu rees. tey jii ma wax bane tareet ngir yaa ma def antel pareet yaa fa bi xam-xam ne yéreet ci sama xel ci xarnu bi.